sëñ Blaat nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam daal di ko ne ba ca tege mooy sa borom nee na Touba gii nga nekk yàq ko sàmmloo yàq ko aarloo te nangu na kaaraange li fii yaa ngi ci biir dëkk bi itam natt bi rek jot ne sëñ Tuubaa ne ko baax na mu ne ko ba ko ñetteel nag mooy sa borom nee na sa nijaay sëñ Bousso bi mi ngeen di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax sëñ Tuubaa ne ko sa nijaay sëñ Bousso bi sa borom nee na déggoo nag moom jubóo goo xamante ne bii lu mu ko sant dana ko def te mel na ci yow melokaan woo xam ne maanaam bëgg na la bëgg goo xam ne du nangu mukk dogal bu tol noonu yi dal ci sa kaw te mu nekk fi ndax kon dana ko ñaan ma teggi ko te su ko ñaanee danaa ko teggi te moo ko teggee li nga bëggandoo ko bi Sëriñ Tuubaa waree génn la ti gaf jooju lam njëkk a def mooy dem seeti nijaayam sëñ Bousso bi waxtaan ak moom ci kaddu Rasulullah sallam yi mu wax ci ndigal boroom ba mu daaneelee daf ko ne man jaayoon naa sama bakkan l'islam bu yàgg moo taxoon bi ñuy woote Maba Jaxu Ba yi woote xare ba ma àndoon ak njaboot gi maa woon njaboot gi ne leen Maba woowun l'islam moon woo ma ànd ak ñoom dem ca xare ba kon doo bokk ci ñoom